yow sama doom gis nga bu baax fi Demba jaar muy firndeel li la sa xarit bi doon digal xam nga bu baax ne nit ki dafa war a fonk way juram war a topp ndigalu baayam bokk na ci li firndeel dund gi nga xam ne ak jaar-jaar bi nga xam ne Demba am na ko dëkk bi mu jaar ànd ak baayam topp ndigalu baayam te baayam daf ko seetaanoon daaw ko defal dara waaye muy góorgóorlu topp ndigalam di ànd ak moom di wër ci luuma yi di jaay baayam feebar ñu ànd di galéere di xuus guddi gi ak taw bi di taw seen kaw ba mu lijjanti baayam dimbali ko ba dugal ko ci kër goo xam ne ngir ñu sauver baayam yónni ko mu topp guddi gi dox ay service am ba ñëw fekk baayam faatu ginnaaw bu ko baayam gërëmee loolu nag bokk na ci li ko dimbale ba tax ginnaaw bi baayam génnee àdduna ak coono yépp ak effort yi baayam def yépp lim bëggoon mënu ko am moom baayam waaye yàlla dogal na mu am ko ci doomam bi di Demba gis nga Demba fi mu jaar yépp mala yi mu dajal ci àll bi mënoon nañ koo lor muy bukki yi di jaan ji ak yeneen ak yeneen waaye benn mala lor ko contrairement mala yi dañoo wëlbatiku di ko jariñ ak di ko jox ay conseil mu wéyal dundam ba gis nga teraanga ji ko yàlla defal ci diir bu gàtt Demba mujj am alal lool nekk ku bari alal waaye nag ba mu delloo ca dëkkam amoon na fa ak sag lool siggi ci kanamu ay soppeem ak i noonam ak i mbokkam ba mujj sax njariñ gu bari gi muy jariñ waa dëkk bi ak mënal gi mu leen mënal tax nañu mujj ko fal mu nekk kilifa dëkk ba maanaam nekk buurub dëkk ba loo xam ne baayam musul woon xalaat ne teraanga ju mel noonu dina am ci njabootam noonu la Demba mujjee waaye dëkk boobu nga xam ne fa la baayam cosaanoo ak seen melokaan yooyu taxoon na ba fa ki nga xam ne moom mooy Demba nekk buuru dëkk ba yor alal ju bare waxtu wu nekk teraanga yi di jóge fu nekk di ñëw waxtu wu nekk nit ñi di ñëw biir këram mu di leen jox ay teraanga waxtu wu nekk muy organiser ay feet ay géwël ak i tëggkat ak i wayaankat wër ko di ko tagg di ko wax ay baaxam jamono yooyu nag moom Demba xéewal googu bari na ci moom ak teraanga jooju ba mujj gi mu yëg boppam fàtte nag bu baax a baax lépp loo xam ne conseil la woon walla xalaat bu baax boo xam ne ndeyam joxoon na ko ndax ba mu nekkee ca jamono yooyu di dund ndeyam daf ko wax ne ko yow sama doom bëgg naa waxtaan ak yow kat dangaa nekkoon xale ne ci dëkk bi yow ak sa baay ngeen di dund nga nekk sa taawu baay am ngay rakk am ngay mbokk waay maa ngi lay ñaan nga dimbale say mbokk te dimbale say rakk sa alal ji nga investir ko jënd ci ay jur yaatal ci ay bërëbu liggéeyukaay ngir dëkk bi gën a naat ngir bu ëllëgee say doom ak say sët man koo donn waaye nii nga jugtee day tey na sama xel te tiital na ma yaa ngi ni takk goo jabar jéegi dëkk bi diryanke dëkk bi yépp ak jéegi dëkk bi ku ci nekk bu solo ba rafet day ñëw toog ci sa penc mi ngay woote ay xawaari di tëgg jànq ji ak njagamaar ji ñépp ngi ñëw di jaayu ci sa kanam ngay doxee num la neexee takk goo jabar te yaa ngi def lu la neex boole ci dem alal ji bari lool ba tax talatoo dara jàpp nga ne bu asamaan si doon wàcc sax mën nga koo téye man nag maay sa ndey te faw ma wax la dëgg li ma lay ñaan mooy na nga gën a bàyyi sa xel bu baax a baax fi nga tàmbalee ak fi nga ñëw fi nga agsi tey ndax nag sa baay bi muy nekk ci dëkk bi ngeen di fi nekk yéen ñaar daf laa seetaan dimbale wuloo ci dara waaye nag
nga am yar ak teggin ak muñ ak topp li nga xam ne mooy ndigalu sa baay ba tax na sa baay musul am dara lu ko naqari ci yow ba muy tukki tukkeem boobu ndeysaan di ànd ak yow gis nga li yàlla dogal ba ngeen àndee da ngeen doon wut teraanga moom yàlla dogal mu faatu ca yoon ba yow yàlla dogal nga mucc ba am alal ñibbisi loolu rekk waroon naa tax nga sàmm sa alal ji te bañ a topp dëkk bi nga xam ne nit ñi nga xam ne ku am ñu topp la ku ñàkk ñu bàyyi la nit ñi kat ba nga fi nekk yoroo dara yow ak sa baay kenn tallu leen woon kenn lijjanti woon wul leen woon kon nag boo demee ba teraanga ji ñëw na nga taxawaat nga xoolaat bu baax fi ngay teg sa tànk man nag sa yaay laa tam maa ngi gën a jëm mag te damaa xam ne man rekk maa am sañ-sañu wax la dëgg Demba daal di tontu yaay ji ne ko yaay booy dégg naa li nga wax waaye nag dangaa am njumte gu rëy a rëy sama diggante ak yow ndax man mii maa ngi dimbale nit ñi lu ma man ku am jafe-jafe bu ñëwee wax ma ko ma fajal ko wax dëgg yàlla alal itam boo ko amee comme day jeex yàgg day jeex profitool nga dund ci coono ak jafe-jafe yi ma doon dund yépp tax na nag alal ji danaa ci dund nag yaay booy man ta ñàkk faw ma dund ci yaay ji ne ko comprendre naa nangu naa ne alal ji xam naa ne ni nga ko amee métti disa naa métti xam naa ne gaaw na te yomb na waaye su métti woon dëgg-dëgg doo ko àndi di ko pasaree dëgg la gis naa ne yaa ngi dimbale nit ñi waaye ñu ëpp ñooy dimbale mooy ñi taxaw di la tagg ak di la wax say baax amoo benn nit boo teg sa wet ngir mu lay conseil di la wax dëgg ku dul man ñemewu laa wax dëgg bi xiif gi fi nekk ak sonn gi nit ñu sonn tax na ñépp a ngi ndiiraan jëm si ci yow waaye yow xooloo loolu yaa ngi tëbaka dal rek di organiser fête yu dul jeex suba soirée bi gannaaw suba soirée bële ngay rey ay gàtt di togg ay ñam di séddale dëgg la lépp baax na waaye sa doom baay yi ñoo ngi ci dëkk bi niki noonu sa doomu ndey yi nga xam ne yow ak seen yaay yéen a bokk ba ci say doomu nijaay ñoo ngi ci dëkk bi te ñu bari ci ñi nga bokkal gisuñu ci sa teraanga ji dara lañuy am ci teraanga ji sax yeneen nit ñoo leen koy may waaye sama doom bul nangoo nekk sàmba alaar loolu kat du jikko ju gën du jikko ju baax kon nag maa ngi lay woo nga deltuwaat ginnaaw deltul ginnaaw ca na mu gën a gaawee ndax nag àdduna dafa gudd tànk de te nag man ak tële benn la fi ngay mën ak fi ngay tëlee yépp benn la ndax àdduna dafa gàtt kon delloo ci sa xel yow sama doom Demba daal di tontu ndeyam ne ko waaw sama ndey dégg naa bu baax li nga wax te dinaa ko jëfandikoo dégg naa li nga wax daldi woon ginnaaw yaayam dellu ca nekkuwaayam guddi ak bëccëg Demba ngi ci xawaare bi di tëgg ka fecc di noos ci alal ji xamatul lu ko të ba yàlla dogal mu takk benn soxna su rafet bu tudd Sira daldi nekk ak Demba ñuy sëy mu jël ko solal ko yére yu rafet takkal ko wurus ya gën a rafet muy jigéen bu taaru mu teg ko ca palem ba moom mi nga xam ne mooy Demba ngir alal ju bari ja mu am waxtu wu nekk moom Sira buy génn lu mat juróom ci ay mbindaan ñoo koy topp fu mu jaar ñu sotti fa ay fleur sotti fa li nga xam ne itam mooy ay jumtukaay yu am valeur ak ay parfum ngir wan ne Sira mi nga xam ne mooy jabaru buur bi di Demba moo jaar fii bu demee ca marché ba di jënd mboolem jaaykat ya ne ca marché ba dañuy jublu ci ay mbiram kenn dootul jënd ñépp dañuy taxaw benn place ba Sira jënd li muy jënd ba pare ba ay mbindaanam ay jaamam daldi ko yennu ànd ak moom Sira dox jëm ca dëkk ba loolu nag waraloon na moom mi nga xam ne mooy Demba turam doon siiwu ca tund yooyu yépp
ndax alal ju bari ji nga xam ne am na ko. Demba daal dem na ba fàtte fi mu jaaroon yépp ak baayam, dem na ba fàtte conseil yi nga xam ne mala ya mu dajaloon ca àll ba doon nañ ko conseil, tàmbalee ko ca bukki ba ak ca jaan ja ba ci sax picc ma nga xam ne moo ko joxoon nag yee tax mu am alal ji ginnaaw bi ko yàlla dogalee. noonu nag Demba wéyal ci dundam gi di dund di xawaare nu mu ko neexee, di buum di bummi, nit ñi di xool lu ko neex, kenn du xool lu ko naqari, ñépp ay baax baaxam nañuy xool, kenn du xool défam. dem na ba yëg ne amatul woon benn défaut, mujj gi nag nangootul di gisante ak yaayam, maanaam dafa wutal yaayam kër gu baax mu dëkk fa, mu wut ñu koy toppatoo, waaye xajalutul yaayam benn yoon ci nguuram gi ngir mu ñëw di ko conseil. taxoon na nag maire bi amoon lu ko naqari lool ak tiitaange lool ci doomam boobu nga xam ne mooy Demba. yow mi di jaay te bëgg bayre ngir loo jaay mu jar, yow mi cat jàpp sa loxo bënn loo yor du taxaw, yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey, yow mi bëgg itam ku la defal xalwa bu wóor wala seet ak listixaar bu leer xoolal la say mbir ba nga xam ne kii gis na la, dawal seeti sëriñ Ahmaduna borom xalwa yi, ndax mbir yu nu mel ñëpp mànkoo nañ ñe amu ci morom, ku ci jëflanteeg moom sa xol dina sedd. lu jëm ci wàllu nopp wala kaarange ba ci sax ñi bëgg a jubóog seen borom kër wala seeni soxna amu ci morom, ndax nag yàlla may na ko lool ci wàllu nopp boole ay xol ba ñu ànd gu jéggi dayo. waaye nag lu jëm ci mbirum taju xalwa moom liggéey la ci liggéey yu yéeme amu ci morom, ba tax ñu koy woowee sëriñ Ahmaduna borom xalwa yi. ngir jokkoo ak moom woo ko ci numéro téléphone bi 77 030 76 95 77 030 76 95. fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew bu ngeen jokkowee ak moom mu liggéeyal leen ngir seen aajo faju. waaw góor gi, sa kàddu yi am na solo lool, wax dëgg yàlla de li ma sama xarit bi doon wax lépp de gëm naa ko ci sa kàddu yi. kon daal sama baay dama war a déglu lépp loo xam ne wax na ko ba ñu xool ay sikkam te muñ li nga xam ne mooy fitna ak natt yi muy doxal sama diggante ak moom, jàpp ne moom mooy wayjur ndax moom la ma yàlla booleel. kon toppante yi may toppante ak moom naa ko bàyyi ma jéem a dox jàmm sama diggante ak moom ba ñu am jàmm, te xam naa ne loolu lu war a mën a nekk la. wax dëgg yàlla day sa kàddu yi day delloo si na ma bu baax a baax a baax a baax rëccu moo benn yoon li ma ñëwoon ci tànganaa bi ngir jënd si ndékki. sama xarit bi doon ma conseillé, waaye day daje naa góor gu baax, sa waxtaan bi dafa neex lool te am solo, dugg na ma trop. wax dëgg yàlla li ma toog di déglu yépp day maa ngi déglu, waaye sa kàddu yi kawe na lool te am na solo. fii mu toll nii day bëggatuma sax jug, damaa bëgg toog fii rek di déglu sa kàddu yi ngir mu mën maa gën a yokk. yow sama xarit tey ñoo toog fii rek déglu kàddu yi ba añ jot ñu jënd añ comme ndékki nañ ba pare. waaw yow sama xarit loolu kay amul naatable, man de wax dëgg yàlla jàng naa, dem naa ci daara, dem naa ci école, fu ca nekk jël naa fa ay leçon, jàng naa fa lu bari. waaye waxtaan wu neexee nii wu amee njariñ nii ak wu nga xam ne duggee na ma nii de maa ngi koy door a am depuis ma nekkee ki ma doon ba léegi. góor gi day ku matoon a yaatal xam-xamam la ci école yi ak ci daara yi, ndax li muy jàngale day dafa am solo te leer. histoire yi ni mu koy nettalee day mel ni man maa ko dund. ins bi kay xiifatuma sax santaratuma sax lekk ak naan ndax wax ju am solo ji nga xam ne moo ngi koy wax. waaw góor gi, Demba moom ana fan la mujjee ak nguuram googu ak ni mu mujjee woon nga xam ne daanaka dafa mujjoon bew, fan la Demba mujjee. jërëjëf yéen samay doom, waaye nag yéen a jara jaajëfal ndax wax neex na lool, waaye ku lay déglu it moo ko dàq. te wax dëgg yàlla bi ma leen ñaanee ngeen may ma seen temps ma waxtaan ak yéen, dangeen maa accordel seen temps ngir ma mën a waxtaan ak yéen. kon yéen itam ay xale yu am xel ngeen, ñu yeewu ngeen, moo waral li may wax lépp ngeen mën koo dégg. waaye nag histoire bi dafa des lu baree bari, ndax nag xew-xew bii cosaan la rek, waaye dund gi dëgg-dëgg ca lañu toll. maanaam Demba ak baayam ñoo nara
am famille boo xam ne ñooy famille dëgg-dëgg Samba Alaar ndax la tax mooy Demba dafa nekkoon ca nguur ga di dund di buum mi nu mu ko neexee waaye bàyyiwul xel benn yoon ne at yaa ngi dem waaye alal jaa ngi jeex te bàyyiwu ci xel ndax bërëb yi mu daan denc alalam lu mu jëfandikoo ba mu jeex mu jëlaat beneen bërëb mu jóge taluta investir ci dara waaye nag yàlla nattu woon na ko amoon na jur gu bare jur goo xam ne daf leen joxoon ay sàmmkat ñu di leen sàmm ci ay gétt yu wuute noonu nag événement yu bari yi mu doon organiser at mu jot mu organiser lu mat fukk ak juróom ci ay événement yu ci nekk day rey ay gàtt nit ñi di ko jay du dégg lu ko naqari mukk lu ko neex rek lay dégg ci diggante boobu yaayam feebar na fi jàmbat naqar ji nga xam ne moom la doomam nekkee ak dëgër bopp ji nga xam ne moom la doomam nekkee loolu def ko naqar xol ba ni mu génne àdduna ba mu faatoo Demba saraxal yaayam sarax bu rey ci lu mat 4 fukki nag nit ñi du jógee dëkk ak dëkk ngir wane alalam ak dayoom te loolu kat nekkoon na loo xam ne yaay ji bëgg ko woon yaay ji dafa bëggoon muy sakkanal alalam ban koo yàq noonu nag jabaram jooju di Sira mu am ak moom ñetti doom yépp ay góor lañ taaw bi moo ngi tuddoon Laay ñaar ñi nag ay cheikh lañ maanaam ñaari doomam yu ndaw yi ay cheikh lañ Ousseynou ak Assane xale ya nag juddu nekk ay doomu buur Sira itam nekk soxna su baax itam wax dëgg doon na jàppale borom këram waaye nag sañul woon yedd borom këram wax ko mu bàyyi wala mu wàññi yàq gi mu doon yàq ndax Demba dafa mujjoon bew ku wax ak moom sax bu ko wax ji soofee mën na laa indil jafe-jafe wala mu tëjlu la wala yu mel noonu ba tax na ñépp a ko ragaloon wax dëgg rawatina jabaram bi nga xam ne mooy Sira waaye nag jamono di dox xale yi di gën a màgg taaw bi Laay léegi màgg na ba am fukki at yeneen ñaari xale yi ku ci nekk am na juróom benn at muy seex yi waaye nag ndeysaan ak ñàkk dab na ki nga xam ne mooy Demba xëy yaratul dara gis nit ñi tàmbali ko woon ginnaaw benn par benn géwél yeeg suq yi ko daan jegeek surga yi ko daan liggéey ak ñépp woon ko ginnaaw naqar boobu ak fitna jooju mu wét lool ci ak dundam dee sax gënal ko dundam mu tàmbali nag di réccu waaye fu mu gessoo kenn rek lay gis mooy jabaram Sira rek lay gis mu toog ci wetam ndax nag jabar ji mënut a dem bàyyi ko ndax am na ak moom ay doom ba noonu la Demba daldi ñàkkee bakkanam ba mu deewee saraxam benn bëy bu ñu rey sax amuñu ko maanaam sarax la boo xam ne ku pauvre ku amul dara lañ doon saraxal ci koo xam ne ba muy dund mënoon na lu nekk ndeysaan waaye loolu di jàngale àdduna yàlla mayewul day able rek bu la abalee nag dénk la sàmmal lim la dénk ba boo ko koy delloo gi mën a rafet noonu nag la mbiri demee lii nekk mujjug dunduk Demba kon nañ yemale fii juróomeelu xaaj bi maanaam épisode 5 bi mu jox leen rendez-vous épisode 6 bi ngeen xam nag doomu Demba yi ana bu ñu màggee ana fan la mbiri di mujjee jërë ngeen jëf. Samba Alaar àll bee li sotti di ko Samba Alaar